وصلى الله على مولانا رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wàcc seen wàccuwaay di ñaan ngeen abonné incha allah numéro bi 78 468 33 61 ku bëgg listixaar wala ay ñaan incha allah ñu dimbalante ngir yàlla tax incha allah. tey nag dinañ andi secret bi ci wàllum toj liggéey moo xam cal la moo xam liggéey la gën a def moo xam da nga ànd ak lu bon say mbir yàqu incha allah bii day defar ay mbir incha allah rabbi secret bu am solo la. alam tara kayfa surtout fii li moom la ñuy bind incha allah yaatal miim yi waaw miim yi si nekk yëpp moom lañu yaatal incha allah juróom-ñeenti miim la waaw miim bu si nekk nag da nga ci bind tabaaraka yi